alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أقى بين المهاجرين والأنصار وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الخلق الذي قد عرف نبوته وآدم بين الماء والتين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي من علينا نعمة الإسلام والإيمان والإحسان أوجب علينا طاعته كما أمرنا ربه في محكم تنزيله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آية 30 يعني 30 إلى 31 يعني 31 في سورة آل عمران. وأيضا قال عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخل الجنة إلى من أبى قيل ومن أبى يا رسول الله قال من أطعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال أيضا من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في جنة. فهذا نبي هو نبي الرحمة الذي قال ربه وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين وبعد. وصلى الله وسلم على هذا النبي الكريم النبي الذي لولاه ما خلقت شيئا ورضي الله عن أصحابي وخلفائي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المحلوم مميت الأولياء سرا وجهرا الذي لا يشرب الولي ولا يسقى إلى من بهري الذي فضله ربه على الأولياء فضلا كبيرا ولذلك يكون ولايته ولاية العصمة. قال شيخ الإسلام وسعادة الأنام لعمري هذا سيقعين الولاية فجر من بار النبوة الصافية وسمى وراء الحق لما لو ذكرته يريق دمائي من أقال الموالية. فهذا السيق سبت المصطفى عين المصطفى ووارث ما إن كان من قبل ما هي وهو الذي قال بنا قاتمية الولاية فلا ولي إلى من بارنا يشقى. سيدي ومولاي أبو العباس مولانا أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله ببركاته ورضي الله عن وارث سري ومجمع سؤوني الذي قال أوجدني حقا لجابر الكسري فإنني وكيل سري شيخ الإسلام وسعادة أنام على إبراهيم كولاخ التجاني. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara te di leen wàccee seen wàccuwaay di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu juma te nangul leen seen juma jaamu gi yàlla def ko mu nekk sant yàlla te sant gi yàlla gis ko te nangul ñu ko waaye dox bi dem ak dikk bi yëpp yàlla def ko mu nekk dox bu ñu gërëm boole ñu ci ñi nga xam ne daf ñuy fay yiw wax ñu ne ñu inna haza kaana lakum jasaan wa kaana saayukum maskuran. di jégalu mu mel ni am nañu retard ajjuma ji ci gannaaw waaye booba dañoo nekkoon ci tukki génnoon Ndakaaru bokkoon na ci la sabab wax dëgg yàlla ngeen doon ñuy xaar te jotu leen ala kulli haal nasiha bi nga xam ne moom la ñuy faral di waral di amal ajjuma bu nekk. waaye qabla kulli sayin ñu ngi leen di nuyu di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm waaye fa tabaarakallaahu di wax ne ñu ngi profité di yëgal ñëpp guddi goo xam ne jëmm ji nga xam ne tey moom lañ bari nar a waxtaanee moom lañ ko jagleel mu yontu yàlla wa sallallahu alayhi wa sallam ñu war ko amal samedi suba ji bu dellusee incha allahu taala ci organisme boo xam ne daahira al ilm imaamul xamal géejawaay ci njiital Baye Makhtar Mbow nekk doom ci Baye Cheikh Tidiane Mbow nekk muqaddamu Baye Mahamadul Mukhtar Ka ndigal li mu ngi jógee foofu tey jaar ci jëmm ji di wax ak yéen di Oustaz Mohamed Kane ànd ceeg mbokkam xaritam soppeem ñooñu tey ñooy ñi nga xam ne ñoo war a amal bis boobu fa tabarakalaaw ñu jàpp ko samedi bii di ñëw nar ko Cheikh ak fa tabarakalaaw Cheikh Pape Mouhamad Thioy naka noonu Cheikh Babacar Ndiaye nekk muqaddamu Baye Mamoud dëkk fële ci Saalum waaye Cheikh Pape Niass moom tamit
fa tabarakallahu Azakir ñoom ñëpp ñu bokk dëkk ca Saloum ca commune bu Ngéejeen fa tabarakallahu ñii ñooy ñi nga xam ne ala kulli ñu ngi leen di xaar ci bés boobu ñu tuddal ñu yàlla su ko defee ñu tagg yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam waxtaanee ay jeexitalam loolu ala kulli samedi bii di ñëw bu dul seetlu kon ñu ngi koy yëgal ñëpp. kon mbokk yi tey ñu ngi ñëw rek ci fa tabarakallahu ngëneel yi nga xam ne yàlla jox na ko yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam bi ci njëkk mooy yàlla tànn na ko mu nekk asrafil xalqi gën a tedd ci mbindeef yi waaye yàlla tànn ko mu nekk koo xam ne lépp loo xam rek yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam moom mooy ki nga xam ne moo tax yàlla amal ko ndax wax na ne allahu muhti wa anal xaasim yàlla mooy maye waaye man maay séddale ba tax na sax am na ñoo xam ne dañ koy ooyee abal xaasim Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne abal xaasim yonent bi wax na ne nekkul li sama doom tudd xaasim moo tax ñu ma abal xaasim ndax liñ xamoon ci abal xaasim ala kulli arabiya bu njëkk doom ju nekk dañ ko daan dàkkantalee baayam waaw diw ibnu nangam moo tax bari na ñuy dégg yonent ñu naan ko abal xaasim ñu foog ne doomam xaasim la waaye déedéet xaasim boobu xasmu bi firi séddale ci fu la jógee abal xaasim mooy bàyyi séddalekat bi nga xam ne mboolem kuy doomam rek ala kulli te jot sa cër moo la jox li nga am kooku mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax nee na kuntu nabiyun arifan bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiin man nekk naa yonent boo xam ne bi may xam ne man yonent la booba aadama sax yàlla sàkkugur ko kon kooku kay mooy abul arwa waaye fa tabarakallahu mooy ki nga xam ne it yàlla moom la ko ne walaw laahu ma xalaqta shay'an bu duutoon yow du ma bind dara ala kulli haal mbokk yi yonent boobu lañ nekk di waajal aw weeram mu nekk weer woo xam ne woo am solo la ndax weer la woo xam ne mooy xayru sëhri mooy gën gi weer lu tax moo ñu andil ki nga xam ne mooy xayrul xalqi mooy gën gi mindeef ki nga xam ne fa tabaarakallaahu weer yëpp ñu ngi doon ngéejoo pour indi ko bés yëpp ñu ngi doon ngéejoo pour indi ko semaine yëpp ñu ngi doon ngéejoo pour indi ko waaye rawatina nag yàlla tànnal ko weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu waaye tànnal ko bés bi nga xam ne mooy bisub altine nga xam ne tey bés yi tey buñ leen doon lënkale dañ naan ahad de mooy benn te benn mooy ramsub ilaahiya mooy junjóg yàlla isnayni mooy ñaar te yàlla fépp fu muy benn yonentu moo ko ñaareel xamul kenn ku mën a wax baati seede yi te boo waxee laa ilaaha illallah doo ci teg muhammad rasulullah moo tax bi yàlla jëmmalee boppam ci ahad muy benn rek dafa indi yonentu muy isnayni muy ñaar moo tax bàyyi ne ahlan bi sirri isnayni ramsatul kulli isnayni wa sirri fii isnayni wa zaaka sirrul azali bàyyi mu ne maa ngi ndokkeel ki nga xam ne fa tabaarakallaahu mooy weeru ñaar maanaam bu fekkee weer yi benn lañ di yàlla di feeñu bu yàlla weer wa ko ñaareel mooy feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun mu ne ahlan bi sirri isnayni maa ngi ndokkeel man bàyyi sekkereeb ñaar ndax lu tax mooy yàlla mooy ki nga xam ne moo xam sekkere bi nekk ci ñaar ba tax mu andi ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bis bi nga xam ne mooy al uznayni ñu gën koo xam ci ñaar mu ne ramsati kulli isnayni ñaar boobu may wax de mooy junjëb bépp luy nekk ñaar wa sirr fii isnayni waaye maa ngi màggal sekkere bi nga xam ne moom la yàlla dëxëñ ci ñaar ba andi ñu yonti yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ñaareel ko ci kalimatul haqq nga xam ne boo ne laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah nga ci teg bàyyi mu ne waaye wa zaaka sirrul azali loolu sax day dëgg-dëgg sirub ñaar boobu sax daal dëgg-dëgg man bàyyi seet naa ko ba seet ko waaye daal dëgg-dëgg mooy sirub azal ba mooy sekkere bu njëkk ba rek sekkere ñaar bii may tudd daal dëgg-dëgg seet naa ko ba seet ko waaye mooy sekkere bu njëkk ba ndax li tax mooy yonent bi moo wax ne maanaam yàlla mu ngi nekkoon ci wahdatul wujudam nga muy ci kennam nga tuddoon huwa te huwa mooy moom mooy kuñ xamut koo xam ne maanaam xamugul lenn lu la mën a mandargaam yow rek yaa xam sa bopp kenn xamugul la booba mu ngi nekkoon ci xadaratul xama watan si waaye mu jugee fa ñëw kansiyatul xaqi waaw nga xam ne mooy xijaabu ñaareel nga xam ne fa la sàkke yontu bi sallallahu alayhi wasallam sàkke fa ak leeram gi moo tax bàyyi ne awalul wujudi wujoodan leer googu mooy njëlbeen ak xam ci lu am ñu ne ko lu tax mu ne fa wa aslul uzuli wal anjali ndax mooy cosaan li mooy cosaanal bàyyi ak doom yi yëpp foofu lañ sosoo ndax yonent wax na ne ana minallahi wal mu'minuna minni man ci yàlla laa bàyyi ko waaye ñi gëm yàlla ñëpp ci man lañ bàyyi ko fa tabarakallahu kon yonent boobu moom la ñu yàlla jagleel mu nekk koo xam ne su duutoon ak moom yàlla du bind dara nekk koo xam ne fa tabarakallahu ku nekk ci moom nga xamee li nga xam te mooy ki nga xam ne képp ku jaaxle it ci moom ngay tawasalu ba nga xam li nga xam moo tax bàyyi ne xat tawasalu aadama bil muqaafa
wa nooxon wa allamu jarra bàyyi mu ne aadama sax bi nga xamante ni maanaam fa tabaarakallaahu mooy na suñu borom ci yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam ci la tawasalu ba yàlla jégal ko waaw yàlla seede ne jégal na aadama soo demee ci alquran yàlla nga na fa talaqa aadama min rabbi kalimatun fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim aadama fa tabarakallah wax na baati tuubi ne yàlla jégal ma ci barkeeb ku ñu xencu ki te mooy yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam yàlla jégal ko ba pare seede ne moom moo jégal aadama fa tabarakallahu ta Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne bihi naala kullu anbiya'i manaaluhum yonentu bi mooy ki nga xam ne yonentu yëpp ci moom la ñu xamee seen may yi mboolem ko xam may di yonentu rek ci moom nga xamee te it kenn ku ci nekkal yonentu bi ngay nekkal yonentu wax nañ la ne la yow nag danañ la xebal nga dem waaye yonentu yàlla Muhammad dana ñëw te bu ñëwee mooy nekk seen kilifa moo tax ñu yónni la te it mission bi ngay dem mission am la waxtu wu ñëwee te yéen ñëpp seen mission yi dafay yéeg dellu ci yàlla mission mooy continuer diine ji muy mujj indi mooy nekk diine yàlla ina diina indallaahi islam te moo ñu andil diine l'islam donte kon nag diine l'islam moom la fi doon ñëpp doon woote waaye li ko symboliser ba mu daj àdduna bi ba ñëpp xam ne diine yàlla ji mooy diine l'islam mooy yonentu yàlla sallallahu alayhi wasallam kooku yonentu yi nekkoon nañ fa tabaarakallaahu téeméeri junne yonentu ak ñaar fukki junne ak ñetti junne ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent waaw maanaam téeméeri junne yonentu ak ñaar fukki junne yonentu ak ñeent yu manqué benn moom ba mu ñëwee moo leen ñeenteel ñu nekk alfa ka xaddin muy 124000 waaye fa tabaarakallaahu 123999 yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk bi la yàlla di yónnee daf laa wax na la yontu yàlla ma bu ñëwee mooy nekk sa kilifa ndax nangoo nga ne waaw ana loolu lan ma ko dëggal alquran ma wax ne wa iz axaza llaahu mizaaqa nabiyyiina lamaa ataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaa'akum rasuulun musaddiqan limaa ma'akum la tu'minuuna bihi wala tansuruunahu qaala aqartum wa aqastum alaa zaalikum isri qaaluu aqarnaa qaala fashhaduu wa annaa ma'akum mina shaahidiin ñoom ñëpp nangoo nañ ne yontu yàlla ma bu ñëwee mooy nekk seen kilifa moo tax yàlla doog leen nangoo yónni waaye ku ci lankoon ku mu ci ñoom boo lankoo rek yàlla daf lay daal di génne moo tax yàlla wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa nahnu lahu muslimuun yàlla wax na loolu mu ne ku mu ci ñun bu mu teqale benn yonent ndax ñoom ñëpp surgaab yontu yàlla moo sallallahu alayhi wasallam moo doon seen jaatige te nag inna rasula bi qadri mursali ki ñu yónni dayoob ka ko yónni lay xam te yàlla moo yónni yontu yàlla Muhammad yontu yàlla Muhammad moomu ci nubuwwatam ci la nubuwwat yëpp balee ñi ñëw ñëpp mooy ki nga xam ne moo leen jiital moo tax mu nekk xaatimin nabiyina wa imaamil mursalin moo mottali yontu waaye moo leen jiite ba mu leen di jiite ma ngi leen jiite ci xaalamul arwa waaye mu ngi leen mottalee ci xaalamul asba bi nga xamee ne ñëw na fii ci xaalamul naasut moo leen mottali waaye fële ci xaalamul xol wi mooy ki nga xam ne moo doon seen jiit moo leen jiite ba xam ne képp ko xam may ci mayam nga ko xamee moom yontu sallallahu alayhi wasallam yonentu boobu ñuy waxtaanee mu yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam waxtaanee ko dafay dalal xolob aji gëm yàlla ndax moom yonentu bi si boppam yàlla wax na ko ne ko danaa la nettali xibaar yi yonentu yi la jiitu ngir mu mën a dalal sa xol ci gëm yàlla nahnu naqussu alayka min anba'i rasuli ma nusabbitu bi fuadaka loolu yàlla ko wax ne ko danaa la nettali xibaar yi yonentu yi la jiitu ngir dalalee ko sa xel comme nag yonent yi nga xam ne moom moo jiitu ndem moom la ñuy fàttali yonent bi ngir xelam dal te yonent bi mooy ki nga xam ne moom moo gën ñooñu ñëpp te ñooñu ñëpp li ñu am moom moo tax ñu am ko kon ñun buñ koy waxtaanee dafay dalal suñu xol ci gëm yàlla kon mbokk yi yonentu boobu tey moom la ñuy waxtaanee yonentu la boo xam ne yàlla moo wàccee ci moom téere bi ñuy wax alquran te yàlla bi mu wàccee ci moom alquran yàlla dafa sant boppam ci wàccee gi mu wàccee alquran ci yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam waaw nangu it ne ki mu ko wàccee jaamam la mooy jaam bi nga xam ne moo jiitu ci ay jaamam te yonent bi wax na ne mboolem tur yi ko yàlla xooyee bi ko ci gën a neex mooy baatab habdu muy jaam li muy tegtale mooy yow mi nga xam ne yow lañ tuddee al abdu muy jaam te nga xam li dayoo jaam mooy yow da ngay xam ne yow xamoo mënoo xamoo yàllaay ki xam yàllaay ki man yàllaay ki xam bokkut ak suñ jaam ak léegi nga xam ne ñunu neen ñoo koy defante te kiy jàppee morom mi jaam moom xamut lum manal morom moom mu xamut lum xam lu ko xamut wala mu man ko te kee mënu ko mbaa mu man fee nekk te du dee te kee moom di dee waaw yàlla rek mooy koo xam ne moo ñu war a jàppee jaam ñu nangu ko ngir lan moom mooy dund te du dee ñun ñooy ñi nga xam ne ñun ñu ngi dund waaye dañuy dee moom mooy ki nga xam ne moo xam te du jeexal ñun ñooy ñi nga xam ne lu ñu xam-xam dañuy jeexal moom mooy ki nga xam ne daf fi nekk du fi jugee ñun ñooy koo xam ne lu ñu fi yàgg-yàgg dañ fiy jugee
moo tax yonentu nag bi mu xoolee baatab xabdu xam ne ki ko wax mooy ki mayee te ki mayee mooy ki ñu may mu xam ne kon moom kii di mayee mooy ki ko may kon kooku bu ko xooyee baatab xabdu nangul na ko ne yow man maay ki nga xam ne maa la sàkk ngir man waaye nangu nga ne yow mi nga xam ne man maa la sàkk nangu nga ne man maanaam sàkk gi ma la sàkk ngir man la nangu nga loolu moo tax yonentu bi mu nangoo loolu rek yàlla dafa sant yàlla ci nangu gi nga xam ne yonentu nangoo na ko nekk jaamu yàlla yàlla wàccee ci moom téere bu ñuy wax alquran daal di sant boppam ci wàccee gi nga xam ne wàccee na ko ci moom alquran yàlla wax ci suratul kahfi ne alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba walam yaj'alhu iwajan qayyiman li yunsira baxsan sadidan min ladunhu wa yubasira al muminina allazina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasanan yàlla moo sant boppam ci wàccee gi mu wàccee alquran ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kon yàlla am na mbégte yàlla am na kontante ci wàccee gi nga xam ne alquran moom la wàccee yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax alquran dafa nekk téere boo xam ne fa tabaarakallaahu Moussa sax ñaanoon na yàlla jox ko Moussa ñaan na yàlla ne ko may ma alquran mu ne ko Ahmadoo ko moom ak xeetam mu ne ko kon jagleel ma julli mu ne ko Ahmadu ñoo ko moom ak xeetam mu ne ko jagleel ma jihaad mu ne ko Ahmadu moo ko moom ak xeetam mu ne ko jagleel ma koor mu ne ko Ahmadoo ko moom ak xeetam Moussa ne ko yow kon Ahmadu mii nga xam ne ñëwagut lii nga dencal ko ngëneel yii yëpp xam nga nooy def mooy da ngay jël sa nubuwwata gi ta boole ma bokk ci xeetu Ahmadu yàlla ne ko yaa Moussa inni atartuka ala naasi bi risalati wa bi kalami fa qus ma ataytuka wa kun mina zalimin wa kun mina zakirin yow Moussa inni atartuka ala naasi maa la tànn si nit ñi bi risalati ci sama téere bii nga xam ne moom laa la jox wa kalami ak sama wax nga xam ne damay wax ak yow ngay dégg ngay tontu may dégg qus ma ataytuka jëlal li ma la jox wa kun mina zakirin nga bokk ci santkat yàlla yi kon nga gis ne kon dëgg-dëgg xeer yi ñi jiitu yëpp mébétoon nañ pour nekk bokk ci xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax xeet la woo xam ne yonent bi moo waxal boppam ne xeet woowu waxtu woo xamee ne yàlla fa tabaarakallaahu jeexal na àdduna bañ dem yowmal xiyaam su boobaa nga xam ne dañuy nekk ci bàmmeel ya moom la alquran di wax yaquluna inna la marduduna fil hafira iza kunna izaman naqira qalu tilka izan karatun xaasira innama hiya sajratun wahida fa isaahum bi saahira yàlla moo wax ne fa tabaarakallaahu bàmmeel ya danañ ca nekk ba nekk ay yax yu funux ba yaakaar ne dootuñu dekki su boobaa yonentu mu ne nag bu yàlla walee buftu ba man maay kii njëkk a génn suñ génnee nag su ma génnee Aboubacar génn mbooloo mi yëpp daal di génn buñ génnee nag daal di nekk fawju muy ab kuréel bu boobaa maa leen di jiite suñ jàqee maa leen di dalal fa tabaarakallaahu buñ tiitee maa leen di bégal su kerogee sama loxo ndeyjoor mooy téye drapeau cant ak yàlla ga sama loxo càmm mooy ci lay téye caabi aljana sama gannaaw ay junney malaaka yoo xam ne dañuy mel ni wurusu loolu ak marjaan ñoo fi nekk yoo xam ne ñoom ñëpp dañ may màggal dañ may tagg dañ may kañ su ko defee man maay hubbi buntu aljana sama xeet wi yëpp ñoo njëkk a dugg aljana weneen xeet wi dugg doogu dugg yonentu wax na ko fa tabarakallahu ana awwaluna fi xurujin isa bungisu wa qaadimuhum isa wafadu wa saafihum isa yeisu wa mubassiruhum isa ubisu bi yeddi yum naa li waawul hamdu wa fi yusra mafatihul janna wa fi waraay alfun min al malaika ka anu loolu wal marjaan kon mu ngi noonu dekki gaa ngi noonu yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne ëllëg mooy nekk safaatul xalqi mooy nekk rëmu mbindeef yi moo tax ñu tuddee ko Muhammadul Safiyon Muhammad mi nga xam ne fa tabaarakallaahu mooy ki nga xam ne mooy rëmmu képp ku dul moom ëllëg yowmal xiyaam boo rëmmee tamit maanaam sa rëmmu du jariñ ndax su boobaa mbir mi dana xàgg foo xam ne yonent yi koo jubali lam lay wax mooy nafsi sama bopp doy na ma ndax ñàkkut xam na gàllankoor bu ko dal boo xam ne wóorugu ko ndax boromam jéggal na ko wala jéggalu ko moo tax moom loola lay tal ba nga xam ne maanaam ñay dawale ci moom naan ko kaay dimbali ñu jaanam ak ñuy bëgg a jël su boobaa ñooña du leen tal fanaan leen man sama bopp doy na ma kenn rek mooy ki nga xam ne mooy talaate mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax mooy ki nga xam ne yàlla wax ne ko ne ko fas al tuxta laajal ma jox la loolu laaj ma jox la mu ne ko yàlla li ma bëgg mooy xeet wi nga yërëm leen baaxal leen dugal leen aljana kooku mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mbokk yi kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ci weer woo xam ne góor yàlla yëpp ñu ngi ko daan fuuglu weer woo xam ne fa tabaarakallaahu Maolana Cheikh Ibrahim ndokkeel na ci boppam ne day Ibrahima day mu ngi ndokkeel boppam weeram wa teru na weer wi nga xam ne weeru taar la ci ñi nga xam ne ñoo xam gis-gis weer wi nga xam ne moo ñu andil yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ñu mottali mébét yi waaye may yi ñu xam yëpp ci moom lañ ko xamee ñu ne ko waxal mu ne ani an li ibrahima laha hilaaluhu hilaalul badali nasirina jamaaluhu hilaalu rabbi fii jaa muhammadan fa tamalana al busra wa hamma nawaalahu fa tabarakallahu Mawlana Cheikh Ibrahim
weer woowu fuglu gum koy fuglu ak bëgg gum ko bëgg tax na sax mu wax ne yow sama feebar bi mbaa yaa ngi may dégg sama docteur bi jege si na te mooy yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne képp ko xam ak man rendez-vous bu weeram ñëwee bu yeboo nga fausse rendez-vous ba te xam ne man sama rendez-vous kenn la mooy yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo ma doy te moom laa doyloo mooy ki nga xam ne fa tabaarakallaahu ba ma koy bëgg booba dëgg-dëgg mindee fii xamaguñ sama cofeel ba may ñaan yàlla sama cofeel nekk loo xam ne ci yontu yàlla moom rek lay sax daa iman dappet booba mindee fii xamaguñ ñu ne ko waxal mu ne tabibi qaribun hal siqaamiya tasmo yuqaabilinu yowmal muqafal musafahu waaye ñu ne ko mbëggeel gi ngay wax ne ba nga koy bëgg booba dara xamagut lan la mu ne inna nii qablal baraya xubbu suxlul jinaani man laata mindee fi di xamat man booba tàggat naa sama xol bi booba ñaan naa yàlla sama xol bi maanaam mu sax ci cofeel ak bëgg yontu bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko lu tax mu ne fa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa janaani mooy sama lekk moom laa soxlawoo bu may lekk mooy sama naan yontu bi laa soxlawoo ba def ko muy sama naan mooy sama diine ndax diine ji ma andil moom laa doyloo te moom laa jàpp mooy sama aljana ndax mooy nga xam ne aljana ji ma mébéta dëkkee moo fay dëkkee muy jannatul firdawsi nga xam ne booy def lu baax yi rek ñoo koy dëkkee alquran wax ko ne inna lasina amanu wa amilu salat kanat lahum jannatun firdawsi nusulan khalidina fiha la yabquna anha hiwalan qul law kana bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimati rabbi walaw ji'na bi misli madada qul innama ana basrun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbi falyamal hamalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada alquran mu ñu ñi nga xam ne ñooy def lu baax ñoo gëm yàlla tey def farata ak naafale jannatul firdawsi mooy nekk seen wàccuwaay muy aljana joo xam ne yàlla ci boppam moo ko sàkk jagleel ko ñi nga xam ne ñooy way ragal yàlla yi ay way def lu baax yi mu ne yàlla moomu sàkk ko nag doon na koo xam ne ci màggam ci fooram ci turam yu bëri yi ci ñàkk koo mën a dajal ci tële koo xam ba dajal ko yàlla moomu su fekkoon géej gi dañoo nekk daa garab yi nekk xalimba ñuy bind turam yi lan na fi dal bahru qabla an tanfada kalimaati rabbi kon de géej yi danañ ñiis tar fekk na tur yàlla yi duñ jeex walaw ji'naa bi misli madada yàlla mu ne waxal yonent wax na mu wax la yonent bi ne ko wax leen ne leen qul innama ana basarun mislukum man mii di yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mindeef laa comme yéen yuuhaa def na ma woyu ilay si yéen rek dañ maa wax yu jox ma xam-xam rek ma andi leen ko annama ilahukum ilahun waahid yàlla mi leen sàkk mooy benn yàlla ji fa man kaana yarjoo liqaa rabbi ku yaakaar ne da nga dajee ak moom fal yaxmal xamalan saalihan na nga jëf-jëf ju baax wala yusrik bi ibadati rabbi ahada te jaamu yàlla gi nga jaamu yàlla bul ci bokkaale kenn def ko mu nekk yàlla jàppal ne yàlla mooy kenn mooy ki ñu xeeyoo mooy ki xeeyoo jàmm yàlla moomu nag fa tabarakallahu nga xam ne moo ñu xamal loolu ci boppam jaar na ko ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam yonentu boobu moom la ñu fuuglu aw weeram yonentu boobu mooy ki nga xam ne fa tabarakallahu gis nañ ne lim ñu andil moom rek a xeeyoo sant te moom rek a xeeyoo màggal mooy ki nga xam ne wa mawliduhu bihi sarafun wa xayrun wa fii tahsimi in jaaw sujooni maam alaaji Malik wax nañu ko waaw juddoom nga te daange la waaye it fa tabarakallahu ak yëkkatiku la waaye tamit ak mucc la ci kaso gi nga xam ne mooy kaso àdduna màggal juddoo yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam daf ñuy musal ci kaso gi nga xam ne mooy kaso àdduna te àdduna yonent bi wax nañu addunya sijnul mu'min wa jannatul kafir àdduna mooy kaso jullit yi waaye mooy aljana yéeféri kon buñ bëggee mucc ci kaso gi nga xam ne mooy kaso àdduna nañ di màggal juddoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw nañuy dagg suñuy hitte ngir moom nañuy bernde ngir moom nañuy dagg suñuy nelaw jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom di tudd yàlla di ko tagg di waxtu ay jeexitalam yoo xam ne dana yokk nit ñi sawku jeexital googu nag fa tabarakallahu seen mbokk Oustaz Mouhamed Kane moom la gis ne lu baax la ndax mag ñi ci lañ nekkoon li ñu xam yëpp ci loolu lañ ko xamee moo tax mu ñaan yàlla bourde bi balaa ñuy àgg ca tëj ga buñ incha allah nga xam ne fas na yéene tàmbali ko samedi suba incha allah bu samedi ji delsee muy juróom-ñett téléphone ci bourde guddik samedi di juróom-ñett jàpp juróom-ñeent ci lañ fas yéene xamal guddi goo xam ne ñu ngi ko tuddee laylatul nabawiyya sarif muy guddeeg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ciy xoo ñëpp di wax ne fa tabarakallahu lii lañ leen andiloon tey ci seen nasiya muy waxtaane yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam axukum Mouhamed Kane Abdul Mukhtar al muhtasim bi abdillahi al-matin in uridu ila al-islam mastata'tu ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين